jaara naam bu so baali dawloo xeexat xul bu so di boote ke jëwit yaa sellu xol barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yu Jàngat TV tey nag ñoo ngi fii ci Porokhane édition 2025 muy màggal gi nga xam ne moom la ñu defal soxna Jaaratullaahi fii ci Porokhane ñu ñëwoon nag ànd ak yéen ñëwoo leen fii nga xam ne mooy kër maam Jaara yi nga xam ne ñoom ñoo doon jànge ca daaray maam Jaara ja ba yàlla dogal nag ñu am ak mokkal waaye nag ñu def lu ab groupe booloo bu màggal jotee nag ñu ñëw fii ci kër gi di fi màggale ngir ñu gën ci am ay leer nag dañuy jox soxna maam Jaara Baye Fall bu ko defee mu leeral ñu maam Jaara yi nga xamante si nii doon nañ jànge ca daara ja ba yàlla dogal tey ñu wàcci sosub groupe ban taxawaay la ñu am ci màggal gi fii nga xamante si nii mooy seen kër gi nga xam ne sos nañ ko fii ci Porokhane. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay lu bëri di jiital ci ziar bi Serigne Djily Mbaye ak Serigne Xabaan Mbàkke mi nga xamante ni ñooy sunu jëwriñ ci daara ji nga xamante ni lépp ci lu nekk rek ñoom ñooñu ciy jiite ñu ànd ceeg ñoom. di ñaanal nag Serigne Moustapha Bachir mi nga xam ne lii lépp moo ko waral yal na yàlla yokk ay leeram te taafut ci barkeem di ñaanal soxna Ayda Ndiaye Badalo di ñaanal soxna Maawa Dem mi nga xam ne moo fi nekk féete ñu ndeyjoor ak càmmooñ moom it yàlla na ko yàlla def mu yàgg a fekkee màggal gay at ñun nag moom nii rek la ñuy doxee ñun soxna Jaara yàlla dogal nañu jaaroon ca daara ja génn fas yéene liggéeyal soxna Jaara fas yéene laxasaayu ci daayiraam bi nga xamante ni ñoo ngi koy ànd ak soxna Jaara yëpp yi nekk ci daara ji wut fii sunu daluwaay fii ci Porokhane di ko berndeel ay ganam di ko nganaleel ay ganam di ko tataxal ay ganam ndax amuñu lu dul sunu bàjjen boobu muy soxna Mariama Bousso al talaata nag la ñuy déparé Touba fas yéene ñëw fii ci Porokhane di fi togg ay bernde alxames ba àjjuma ñoo ak soxna Jaara yëpp dinañ fi togg alxames bi dinañ fi togg ay ceebu yàpp dinañ fi togg ay méchoui àllarba bi dinañ fi togg ay ceebu jën dinañ fi togg ay petit pois defal dressé defal cérémonie ngir delloowaat sunu bàjjen ba njukkal ànd ko bépp soxna Jaara waañ bi moom noonu lay doxee di sant tamit nag kër gi nga xam ne muy màqaan mi nga xamante ni suñu borom moo ñu ko jagleel ak suñu barkeb trondoo fii lañ fas yéenee toog di ko berndeel ay ganam di ko taxawul di ko waañ nag saay bu ñu màggalee ba nga xamante ni ba ca suba ga ci la ñuy commencé waat lax saayu waat fas yéenee waat mu jëm déwén ngir lii ñuy song ñu mën koo daan ndax togg joxe du lu yomb faaw booloo ak àndandoo moo koy def ak pësteef ndax depuis ñetti fan yi yëpp ñu ngi togg di yóbbu ci daara ji ba ñeenti fan yi mat dañ koy ànd ak ñoom luñ fi togg lu ne ci biir kër gi ca daara ja la jëm kon saay bu ñu màggalee ba ci suba rek la ñuy fas yéene waajaat ngir waañ bi rafet ngir togg gi jaar yoon ngir lépp mat ngir jëmbi soxna Jaara mi nga xamante ni mooñ fi dajale waañ bi chaque jour noonu lay doxee bis bu nekk togg yi jaar yoon lañ fi togg dara du ci tàdde 1 heure pile la yëpp di pare ñu yóbbu daara ja jox waajuru maam Jaara yi nga xamante ni ñu ngi ci daara ji di seet seen doom bëgguñu ñu xiif bëgguñu ñu mar ak képp ku ci suñu borom boole ngay dox ba yem ci ndax soxna Jaara rek moo tax ñuy togg ak berne waañ bi noonu lay doxee chaque jour. ndax daayira bi ginnaaw ñi nga xam ne jóge nañ fi dafa doon ay daayira wala même benn daayira rek la. daayira bi yàlla suñu borom dafa dogal ni benn daayira rek la boo xamante ni Serigne Moustapha Bachir moo ko sosal boppam rek ci baatin ndax képp ku génnee ci daara ja ci daayira bi nga jëm si muy benn daayira boo xam ni Serigne Moustapha Bachir moo ko tànnal boppam aaral ko boppam teel ko boppam ndax ay ndaw nga dajale leen ñuy àndandoo di dóorandoo du hasard baati na ci ne muy benn daayira bii rek moom la suñu borom def muy daayira soxna Jaara boo xamante ni képp ku génnee ci daara ja fii nga jëm si muy mag di ndaw di tuut tànk ak noo mënti tool saay boo génnee fee ba mokkal sa alxuraan yaa ngi jëm si daayira bu mag. naka Porokhane ngi am taxawaay wala ama ngeen ko ci yeneen bërëb yeeg yu mel ne Touba ak yu mel noonu. waaw ñun nag
fépp fuñ ñu woo dinañ fa am taxawaay waaye suñu yitte mooy Porokhane ndax amuñu lu dul Porokhane Mariama Bousso rek moo ñu ñor waaye fépp fu ñu waaye bëgg a woo ñu ci alxuraan woo ñu ci diine woo ñu ci organisation ñu taxawal la ndax lu baax rek moo ñu ñor waaye suñu jëmbi dëgg Porokhane rek lañ am moom la ñuy tiitaroo moom la ñu sagoo te luñ am fii lañ koy indi bendeel ko gani soxna Jaara ndax loolu moo ñu ñor. ñu gis tamit maam Jaara yi macha allah ndax mën nañoo xam ndax maam Jaara ci boppam tey mu mel ne fii koo ne maam Jaara rek mu wuyu nan lañ mën a xamee maanaam dàkkantal yeeg nan lañ ko noose ba nga xamante ni kenn ku ci nekk ku ñu woo rek ñu xam man maam Jaara mii lañ waxal. loolu moom mi ngi aajowu ci bis ba sa waajur njëkkee jug di sa waajuru góor nga xamante ni foo jëm fu ne moo la fa war a jëmale ndax kilifa mooy góor su demee ba di la yóbbu ci daara ji na mu sant ak na mu tudd ci lañ lay dàkkantal ba xam yaay kan lu bari ci loolu la ñuy feeñee tey boo dikkee yenn saay sa waajur bu tuddee góor a faal ñu ni góor a faal sa waajur bu tuddee paate ngom ñu ni paate ngom sa waajur bu tuddee nangam ñu nangam ci lañ lay dàkkante ci la ñu xamante ko ci sunu biir ba kenn ku ne boo nee bërëb sàngam ni diw ñu xam ka mu doon. bu fekkente ne maanaam góoru ngom yi dafa répété wu nu mu demee. boobaa dañ naan tey nombre néeg ya newoon ca daara ja néeg bu ci nekk am na numéro tey jii bu fekkee ne ñaari ngom dafa ne ci biir daara ji ngom bu ci nekk bokkut ak moroomam néeg da ngay wax turu ngom ma jàll ca numéro néeg ba mu dëkk mooy tax nga xam ni kii mooy kii. waaw ci lañ ci sukkandiku waaw. gis nañ fi tamit ab centre formation naka la fay demee ginnaaw bi xale bi jàngee ba nga xam ne mokkal na. waaw centre formation bi moom ndax instant yi waa daara ji dañoo jëlaat beneen méthode boo xamante ni seen formation yi ñu ngi koy doxal ndax dafa bokk ci wàllu daara ji ndax jigéen li ko ëmb dafa bari war naa jàng alxuraan war naa mën a togg. war naa defal loo xamante ni jumtukaayu jigéen la ngir ñu wan ko yoon wi ba bu ëllëgee bu demee kër xam na mu fay nekkee centre bi ci noonu lay doxee lépp lañ fay jàngale wuñ lii bàyyi lii lépp rek loo xalaat ni jigéen dina ko yittewoo ci sam xel ak ci sa biir kër ak ci sa biir néeg ndax ay jigéen lañ dinañ la ko jàngal. waaye centre bi moom ñi nga xam ne ñoom jaarañ ci daara ja ñoom la ñu defal foofu formation. waaw jaara yi nga xamante ne ñoo ne ca daara ja ñoom rek kenn du leen rax ñoom lañ fay defal formation. jaare rek buñ jàngee boo la jàngalee daal ba xam ne yow mii war ngaa dem ci centre bi war a yeggale sa métier ci biir centre bi yow yaa fay dem ñu eggalee la sa métier ci centre bi waaw jaare rek lay doon. léegi ba tey maam daare bi ndax mën nañoo jàpp maanaam ban année lañ ko créé ak tamit mën nañoo jàpp maanaam nombre bi nga xamante si ni maam jot nañoo wàcc tey ba booloo def ab daayira nii ban ci nombre bi ci ñaata lañ ko war a mën a xayma. léegi kii daayira bi ñu ngi ko créé ci biir daara ji avant ñuy génn di dem ci suñ delluwaat ci suñuy kër créé nañ daayira bi boobu ba tey ñu ngi ci tegguñu tànk benn yoon di ci dóor di ci def liñ ci war a def lépp lu ci aajo rek ñu ngi koy def ci daayira bi ndax boobu lañ ko sosoon boobu ba tey te boobaak léegi am na diir te bëgg nañ ci ñi di ñaan yàlla tànki kanam rek bañ a am tànki ginnaaw ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom baax ak soxna Jaara mi nga xamante ni moo ñu téye càmmooñ téye ñu ndey joor ak sëriñ Moustapha Bassirou nga xam ne moo ñu defar ba ñu toll nii waaw daayira bi moom du ko ci bëgg a bokk ci rek maam Jaara yi rek ñoo am pëseef ak jaayante pour delloo ko sëriñ Moustapha Bassirou ak njukkal ak soxna Jaara yi rek ñoo ciy bokk waaw nga xam ne ñoo bàyyi ko ci daayira ji maam Jaara rek ñoo ci bokk maam li ñu ci jëf tamit nga xam jëf jure yi nga xam ne gis na ngeen di ko def fii ci wàllu togg yeeg benn yeeg lépp waaw kon ñu jox soxna si waaw léegi kon soxna si yow nga àggale waaw ndax léegi maanaam lu wane benn yi nga xam gis nañ ngeen di ko def fii nii ndax loolu dafa am ay yeneen ñoo xam ñoo leen ci jàppale wala yéen rek ñëw yéen a ko def. waaw li nga xamante ne salaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di kontante di am mbégte bu baax ak kontante comme ni ngeen ko waxee rek daayira bi moom daanaka Maam Jaara yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne sii ni ñoom ñoo ci bokk Maam Jaara yi nga xam ñoo jàngee si daara ji ba jóge fi ñoom ñoo ci bokk te bu màggal Porokhane jotee ak avant màggal bu ñu fi jógee rek la ñuy commencé dajale waat suñuy addiya ba nga xamante ne sii ni préparé waat màggalu déwén
lii nga gis fii nii Maam Jaara yi la ñoom ñoo ko joxe seeni addiya yi nga xamante ne si ni moom la ñuy barkeeloo di jëmmi Soxna Jaara. loolu ma wax noonu ndax tamit Maam Jaara yi ci boppam yi nga xam ñoom ñoo fi jànge woon ba yàlla dogal tey ñu wàcc ndax am na ci Maam Jaara yoo xam ne tey amaa nañ ay Maam Jaara yoo xamante si ñoom ñëwaat nañ encore ñoom di ñëw di jàng si ci daara ji. waaw macha allah am na si Maam Jaara yoo xamante ne si ni jàngee nañ fi alxuraan ba mokkal am na tamit ay doom yoo xamante ne si ni tudd nañ Maam Jaara am na si ñoo xam ne seeni doom am na ci koo xam ne doomam mi ngi ci biir daara ji te moom fi la yaayam jàngee ba mokkal moom mu wëlbatikuwaat di fi jàngee am na si ñoo xam ne si ni seeni doom ñi ngi ak ñoom tudd nañ Maam Jaara waaye xañ na matagunoo jàng waaye ñoom tam am nañ yéene seen doom yooyu ñu andi leen ci biir daara ji mottali seen yéene ci seeni doom am nañ yéene boobu. mën nañoo xam ndax Maam Jaara yi nga xam ne jóge nañ fi ndax gis nañ Maam Jaara yu ci bëree bëri ginnaaw bi ñu fi jógee dañoo dem sos ay daara di jàngale waat ñoom tamit alxuraan ci seen fan dëkk wala seen koñ ndax mën nañoo jàpp Maam Jaara yi nga xam jot nañoo samp ay daara ñaata daara yoo xam ne samp nañ ko te ñu bàyyi ko ci daara Maam Jaara ji. ah macha allah sëñ bi li nga wax am na solo waaye bari na lool sax bari na ci ay Maam Jaara yoo xamante ni maanaam sos nañ seen daara joo xamante ne si ni ñoom ñoo ko sosal seen bopp di cay jàngale ngir àggale liggéey bi sëñ Moustapha Bassirou Mbacké mi nga xamante ne yéene bi nga xam si ni moom la amoon ci ñoom ndax dafa waxoon ne li ma bëgg mooy ngeen tasaaroo ci àdduna bi tasaare diine ak lislaam waaye tasaare téere borom bi subhanahu wa taala loolu nag ñu ngi ci bu baax a baax ndax Maam Jaara yi ku ci nekkut ci daara di jàngale sa kër ga ngay sëy yaa ngay dem di jàngale wala yaa nga ak sa daara yi bopp joo xamante ne si ni yow yaa ngi cay jàngale bari na trop macha allah. yaay Maam Jaara nan. maay Maam Jaara Ibra Fall. kon macha allah ñu dégg ko kooku mooy Maam Jaara Ibra Fall waaw ñu jàkkaarloo tamit ak Maam Jaara kii Seck Jibril Seck waaw Jibril Seck moom xam naa nanguut a wax waaye bu ko defee rek xam naa dañuy tëj kàddu yu foofu bu ko defee jéem a amaat yenn image incha allah yenn kàddu ngay tëjee. waaw xanaa di sant bu baax rek ak gërëm ndax wax dëgg yàlla kontaan nañ ndax lii nii bis bi ku fi ñëw ba gis ñu rek wallahi di nga xam ne mbégte ak kontaan rek moo fees ci suñu xol yi. dañoo bëgg maanaam cofeel gi ñu am li ñuy def nii sax maanaam cofeel gi ñu am ngir def ko liñ kontaante gi ñu am moo gën fuuf moo ëpp foofu li nga xamante ne si ni ñu ngi koy feeñal mbégte mi ñu am ci suñ biir xol mënuñu koo feeñal sax as tuuti rek lañ ci feeñal lépp rek ngir delloo Soxna Jaara njukkal ndax képp koo xamante ne si dafa jël sa dënn bi def si alxuraan kooku ak loo ko mënti defal ci àdduna rek amatoo fayam xanaa di leen ñaanal rek suñ borom mi nga xamante ne si ni moom moo am seen fay mu fay leen di sant ñëpp di gërëm ñëpp wallahi amuñu seen fay ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant bu baax tamit suñuy waajur yi nga xamante ne si ni ñoom ñooñu ànd si daara ji ñoom tamit kenn demul ñu des ndax ñoom buñ ñu àndiwut woon kon amaana xam-xam bii ñu am tamit duñ ko am waaye ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm di leen seedeel ne bu baax am nañ kontaante ak mbégte moo xamante ne si ni am na commencement waaye amul fu muy yem jërëjëf. ok jërë ngeen jëf mbokk yi kon loolu mooy reportage bi nga xam ne leen ko defal fii ci daara yi Maam Jaara Bousso Porokhane mu tombé ak Magal Porokhane édition 2025 ñu defal leen ko fii nag ci kër Soxna Jaara gi nga xam ne ni ma ko waxee ay Soxna Jaara la yoo xamante si ni dañ doon jàngee ca daara ja ba wàcci nekk ci ay gox yi fasante ko ñu booloo def ab daayira nag daal di sos fii ak kër goo xamante si bu màggal jotee dañ fiy dajale andi lañ am lépp di taxawu màggal gi daara ja ak lépp lu jëm ci màggal gi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ñu fekk waat ko déwén ak jàmm jërë ngeen jëf bu sooti boo dee te jëwit yaa sellu xol